li nga xam ne moom la ñuy xëyee fii ci dëkk bu sell bi di Touba di daloo jàngukaay bu mag bi nga xam ne bokkoon na ci yéene yi nga xam ne ku tedd Seex Xaadim ñaanal na ko boromam ba waxoon ko ci bayitoom ni bil Mustafa li banal xuddus madrasatan biha yazul aza wal jahrul kabadu ku tedd ki ak Seex Ahmadul Muntaxa mi nga xam ne moo ko fi wuutu nag fas yéene àggal li nga xam ne moo di yéenam jooji wala sax kon ñu ne kon naal wooyi moom kon wala kon Seex Ahmadul Muntaxa kon mottee na yéene yi nga xam ne Seex Xaadim amoon na ko tey ji nag ñu nekk ci daloo gi fële ca université bu Seex Xaadim ngeen gis soo ak léegi nag ñi nga xam ne moo di murid yi ñu bëree bëri ñëw nañ ci teewaayu ku tedd gi moom Cheikh Ahmadou Mountakha waaye itam ci teewaayu itam kilifa ak réewum Sénégal di son excellence président de la République Macky Sall di barab boo xam nag li mu làmboo bari na lool complexe la ndax kat ci ak tàmbali ba ci ak njeexaltal maam ci am njàng tàmbalee ki njàng mi gën a suufe jëm ba ca gën a kaw maanaam ko jombaxtal lépp moo fa nekk moo tax sax ñu ne ëpp na université waaye complexe lañ ko mën a tuddee ndax dañ fay jàng itam ci anam yu wuute ñu war a tàmbali nag li nga xam ne moo di njàngum alquran mi bu noppee te ki njàngum majalis mi doo nag continuer ci njàng moom mi nga xam ne moo di njàng mu kawe mi ci biir barab bi nag boo demee fekk nañ ko fekk ay bâtiment yoo xam ne bâtiment yu rafet la yu taaru yu méngoog jamono ñu géew ko itam ci norme yoo xam ne daal norme yi gën a méngoog jamono ci la bokk dara itam ay xale yu bare yoo xam ne jamono ji ña nga fa di ay góor yu jigéen lépp nag ku tedd Seex Ahmadou Mountakha moo ko jël en charge ci dundal leen di leen solal ay yére di leen taxawu ndax daal li mu jàpp mooy comme moom daal jàpp na ne li fi talibé yi di indi talibé li fiy ñëw talibé ko fi indi kon ci talibé yi rek la ko war a delloo ba tax na kon daara ji xale yi fa nekk sëñ bi amul benn dërëm boo xam ne wax na benn waajur mu warloo ko ci lépp moom ku tedd ki moo ko fas yéene warlu ci dundu gone ci seenu cat seenu toppatoo waaye itam ñi yor leen jàng itam ñu itam mu taxaw leen ci lépp loo xam ne war nañ koo am di loo xam ne itam ci ñi war a yor xale yi ci ay wuute ci ay anam yu wuute lañ leen fas yéene yore am na ki ñoo xam ne yor wàllum njàng mi rek am ñoo xam ne tam ñor wàllum seetu xale yi rek am ñoo xam ne ñor wàllum set gi am ñoo xam ne ñor wàllum togg gi ñooñu ñëpp nag am ku leen supérieur nekk ci kaw ci anam yoo xam ne daal ci gën gaa mati anam ci leen di jàngale waaye tam jàngukaay yoo xam ne ak tëdduwaay yoo xam ne ku fa dem xam ne xale yi ñu ngi ci ay conditions yu baax a baax yoo xam ne daal bu dee am njàng rek dañu ko mën a am ci na mu gën a gaawee ci tënk nag bépp xale bu fa war a nekk nee ñu gën jaa bari juróom benn at fa nga fa ci nga fa war a nekk ñu loolu laa génn yëbbale ci yeneen niveau yi jàng yi ndax ñeenti at yu njëkk yi ci leen fas yéene nga jàng ci alquran mokkal ko ci bu fekkente ne sam xel neex na yeneen ñaar aji nag ci ngay jàng xam-xam waaye itam beqi bindi kaamil ci ñaar at yooyu bu ko defee nag boo jógee foofu dañ la jàlle ci yeneen niveau yi nga continuer jàng di barab boo xam ne nag ni nga ko liggéeyee mucc na ayib lool waaye itam méngoo na ak jamono lool di comme ni ma ko waxee ci lépp loo xam ne daal war na fa ku tedd Seex Ahmadou Mountakha moom moo ko fas yéene gàlloo daal di koy yor